ñu ngi sant yàlla ci xéewal ñi nga xamee ni mooy xéewal islam. xéewal gën a rëy mooy yàlla may la nga jàng alxuraan xam li muy wax jëfe ko. yàlla subhaanahu wa taala mi ñu ko ci alxuraan laqad manna llaahu alal mu'miniina iz ba'atha fiihim rasuulan minhum yatluu alayhim aayaatihi wa yuzakkiihim wa yu'allimuhumul kitaaba wal hikma wa in kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. nee na jullit ñi doy na ma ne xéewal naa leen ba nga xamee ni yónni naa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñoom mu indi téere boo xam ni lépp loo xam ne jaaxal na leen dinañ fekk solution bi ca biir. su ko defee bokk na ci aay yi nga xam ne ñun moom lañ jukki tey yàlla subhaanahu wa taala di wax naan wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. moytu leen fitna suñ ko ékkatee du am ci ñi ko ékkati de moytu leen ko. jaamu yàlla yi may laaj kàddu yàlla gii mu ne nañ moytu fitna fan lañ ci toll ñun Sénégal. kàddu la goo xam ni du yonent bi rek moo ko tax a jóg, du saxaaba yi kese ñoo ko tax a jóg, waaye mbooleen doomu aadama bu nekk ci kaw suuf daa war a dugg kàddu bi bàyyi ci xel te sàmmanteeg moom. aaya bii daf ñuy moytu ndigaloo ne buñ jëpp fitna. yàlla subhaanahu wa taala nee na fitna réccu rekk a nekk ci ginnaawam. ku ekkati fitna fa ngay mujjee mooy réccu. ñun Sénégal nag ñu ngi réccu ci fitna boo xam ne song nañu ci yi fan yi paase, tiital ñëpp, sonnal ñëpp. dund nañ fitna boo xam ne dara indiwu ko lu dul qiila wa qaal wa xasiyaat mutaqattia, ay waxu caaxaan, tuumay caaxaan yoo xam ne dañ ko jëloon mu oyof ñu koy ñoddi di ko foye di ko ñoddi di ko foye ba borom xel yi mënatuñ koo muñ. ñu commencé di dànkaaf naan suñ ko tegu ci suuf Sénégal dina tàkk, suñ ko tegu ci suuf Sénégal dina toj. waaye suñ mbokk yépp téye seen gémmiñ, muy autorité yi muy sëriñ si, ku nekk noppi sàngo sa mbaaj bi tëdd. li ëpp ci nit ñi naan mbir mi fa mu jëm du jàmm, fitna na bu ñu ekkati fañ jëm di jàmm. waaye kan moo leen déglu ci ñi nga xam ñoo ci mun dara? doyoon na rek muy fitnay Sonko ak Adji Sarr. doyoon na rek dossier boobu ñu tëj ko bañ ko yóbboo ci gendarmerie ba gendarmerie bi joxe àtteem. doyoon na ñu tëj ko fa jàmm am. doyoon na bañ ko yóbboo ci bureau médecin bi mu xool ko ba wax sa lañ cay wax. doyoon na pour ñu tëj dossier bi. doyoon na ba mu eggee ci loxo juge ba mu xool ko ñu tëjoon dossier bi. yooyu yëpp ay yoonu jàmm la woon yoo xam ne suñ ko fa emale woon rek jàmm am. waaye problème bi dañ ko nanguwul bàyyi di ko ñot di muy tawweeku ba egg ci songoo, ba egg ci yàq. looloo tax dinañ taxaw ci li nga xam ne est-ce que jaroon na ko. dañuy laaj ñaata école lañ moñoxe seeni banc, seen table banc. ñaata école bu nekk ñaata la coûté peuple bi. ñaata faculté yu université lañ moñoxe boole ko ak ay document am ak ay archive am, xotti ko dugg fañ doon dencee
kayit ji nga xamee ni mooy wane démb Sénégal ku bëgg a xam Sénégal démbam fa nga xam ni fa lañ dencoon dossier yi ñu dem xotti ko lakk ko maanaam xañ Sénégal démb kenn mënatul amati accès ci Sénégal lan moo nekkoon démbam ñu lakk ko tasaare ko ñu gis ni dossiers yi sensible yépp xotti nañ ko tasaare nañ ko lakk nañ ko ñaata oto yi nguur ak oto yi particulier yoo xam ni teg ñu seeni reer lakk ko ñaata ci lañ tuddee bien public yoo xam ni ak loo xam ni yu individuel la lakk nañ leen xeeñ leen seeni borom ñaata kër ñun tabaxoon ci ay millions yi francs lañ fekk lakk leen toj ko yàq ko ñaata ambassade lañ tojati document ya fa nekkoon nga xam ne moo nekkoon secret Sénégal ak waa réew mooma secret Sénégal ak doomu Sénégal yi ci biti secret yi doomu Sénégal yi ci biti ak seen nguur ak seen tolluwaay yépp ñu xotti ko lakk ko moñaxe ko ñaata secret nguur yoo xam ni Sénégal mënul dox mukk te dellu woon ca lañ tojati ñaata banque yoo xam ni lañ dencoon ca ordinateur yi lañ dencoon ca document ya ñàkk nañ leen mu nar a indi problème ñaata boutique yoo xam ni lakk nañ leen saax-saaxee marchandise ba ñoo war a dem chemin nga xam ne ñooñu dootu amati liggéey yooyu yëpp ay laaj yoo xam ni samp na ñaata doomu aadama yoo xam ni wér-gu-yaram bu mat sëkk lañ doon dunde bi événement bi ñëwee soppi leen ñu def ay lompoñ loo leen def leen ay handicap ñaataa doon gis seen bët jaare fa muuru ñaata nekkoon doon surtout ci seen alalu bopp ci wàllu commerce walla ci wàllu atelier ñu fekk ko fa moñoto ko mu yoroon ay millions mu mujj a nekk miskin ak pauvre boo xam ne dafa na tàllal loxoom di ñaan ñaata bakkan ak ni bakkan toll ñu nekkoon yaakaaru baay nekkoon yaakaaru yaay nekkoon yaakaaru doom ñoom lañ éliminer seen dund war nañ gas suul ñooña nekk ay jirim ñaata ñoom la situation bi fekk ñu nekkoon ci état yoo xam ni sut dañ ne ñu ngi dund ci seen sutura seen doom bi ci dund seen sët bi ci dund ñu war leen yóbbu ci état boo xam ne dërëm dootuñ ko yore lu nekkoon sutura ci ñoom wëlbul ku nekkaat gàcce ci ñoom dama ni yii yëpp nga xam ne moom lañ lim muy ay pertement yoo xam ne Sénégal perte na ko ci biir réew mi perte ko ci bitim réew dërëm yàqu ci bitim réew bakkan yi rot xaalis bi daanu fii ak fukki at li nga xam ne moom lañ tabaxoon dañoo di ko tabaxaat dama ne lii yëpp il faut ñu laaj lan moo ko waral bii musiba bu rëy lan moo ko waral li ko waral simple na mooy ñu commencé woon egsi rek jël as tuuma bu ndaw boo xam ni ñaara ko seq ñu koy taw di ko ñoddi di ko xëcc di ko xëccaat te nit ñi ni lii fitna lay indi te yàlla nee na fitna bu leen ci dugg ñu ne noonu fitna bi fa mu judd du nekk fitna ba lii yépp judd soo ko defee lu simple la woon ci commencement bi
borom xel yépp xalaatoon ne ci la jëm si ñu wax dégluñ leen ñan noppi les autorités ñan noppi nitu diine yi nan noppi parents yi noppi ñu war a taxaw taxawuñ fan lañ mujje màbb bakkan ñu màbb document yu màbb alal ji màbb document yu réer ay nit ñi sànk lii fa la mu gis su fekkoon foofu la em waaye safara sa di naaw masala jaaxal ñépp kon musiba bu em nii bu mel nii bu garaawee nii su fekkee nga xam ne dem nañ ba noppi nañ ba mu tàkk ba li yépp am benn question rek la ñuy laaj man mooy kan mooy responsable kan la ñuy wax ni mooy responsabilité ci lii nga xam ne xew na ñi nga xam ne responsabilité pour tontu ko dañuy dem ci islam dem ci sunna yonent bi déglu yonent bi mu wax ak ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko waxee léegi junni at la ak ñeenti téeméeri at ak lu teg mu joxoñ baaraam nit ñi kullukum raa'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati muy wax ju am solo nee na kullukum raa'i ñun ñëpp ay responsable yu individu bu nekk responsable yi war naa taxaw wax war a taxaw dëf war a taxaw dànkaaf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni amul kenn koo xam ni mi ngi dund surtout ngay jullit gis loo xam ni yàq mi ngi ñëw te fejewoo ko ñett bu njëkk bi mooy jël sa loxo nga feje ko ak sa loxo su fekkee mën nga ko dindi ak sa loxo dindi ko ak sa loxo su fekkee loolu daf laa ëpp doole ba soo waxee soo ko dindi ak sa loxo bakkan bu faatu bi cay jële wala toroxte ubbil sa gémmiñ nga wax demal ci rajo yi demal ci télévision yi demal ci place publique yi demal ci grand place yi waxtaane leen ko waxtaan bi na mat ba solution am su fekkee dem ngeen ba mënu leen loolu nag su boobaa nag kenn fu nekk na xam ni na ko naqarlu ci xolam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ni kon nañ xam ni kenn ku nekk lii nga xam ne Sénégal dal na ko am na ci responsabilité su ko defee ñu jéggalu di wax ni premier responsable ci mbir mi dañuy joxoñ ci njiit président de la République ne ko yaay premier responsable ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni yéen ñëpp ay sàmm ngeen ci seen njaboot te ñun ñëpp ay njabootam lañ donc kon kenn war ko jiitu ci gaaw a ekkati kàddoom gaaw a dalal mbir mi kon moom ci responsable yi nga xamee ni yi fi gàllankoor na ci seen ndodd moom ci la bokk waaye ñaareel bi armée bi muy police ak li ci aju ñoom itam deuxième responsable parce que ñoom leen recruter pour ñu yor kaaraange doomu aadama yi ndax def nañ seen warugar ndax def nañ seen warugar en tout cas suñu defee seen warugar seen jar wàcc na suñ ko deful li nga xam ne responsabilité bi mooy garanti bakkan bi garanti alal ji lépp loo xam ne aju na ci wàllu mahkama muy tribunaux yëpp ñoom itam ña cay juge ña cay avocat ña cay procureur ñoom itam nañu xam ni responsabilité bi tegu na seen rôle war na ci ñoom itam ñu càmbar ba seet li nga xam ne mooy dëgg ñu teel koo génne teg ko ci yoon suñ ca jógee waajur yi am nañ ci responsabilité parce que kenn ku nekk war nga contrôler sa doom yar ko ba jàngal ko lan mooy defar ak lan mooy yàq ak lan la war dugal loxoom ak lan la war dugal loxoom ba suy génn war na mën a contrôler ba yedd ko li mu koy yedd wax ko li mu koy yedd donc kon parents yi tam ci responsable yi lañ bokk waaye xale yi nga xam ne majeur ni aussi am nañ ci responsabilité
ndax yàlla subhanahu wa taala daf ni képp koo xam ne gis na lu ñaaw na ko dindi ak loxoom waaye ndax dindi ko loxoom mooy dem yàq alalu jàmbur déedéet ndax mooy yàq bien public déedéet ndax mooy fexe ba indi faatu bakkan am ci déedéet donc kon ñoom itam dindi loxo bi xëy na mën na nekk sànnante xeer mën na doy su fekkee loolu seen loi permettre na ko waaye nag egg nag ci jëlgati nag ba yàq gi am ci wàllu nguur gi yàq gi am ci wàllu peuple bi ci wàllu bien public yi ci wàllu yeneen alalu jàmbur yi kooku itam ñoom itam responsable nañ ci sëriñ si ñoom itam responsable lañ parce que njiit lañ seen njiit responsable lañ ci li mu jiite ñoom itam faw nañ leen ko laaj su ko defee ndax ñi lañ topp ñii ñëpp ñu lim problème bi am na ba pare résoudre nañ ko résoudre ko nañ xam ne problème bi mën naa jeex fii ci Sénégal ñu tëj ko waaye mboolem ñu ci tudd nañ xam ne am na responsabilité ëllëg yomal feer kenn ku nekk li nga xam ne moom la nekkoon moom lañ ko responsabilisé woon su neex yàlla malaaka yi dañ koy balaa jéggi taax tànkam moo tax du lu ndaw problème bi dafa nekk problème mu àddina ak problème mu àllaaxira mbooleen koo xam ni ñu ngi Sénégal di dund soo xasee comme majeur na nga xam ne am nga ci part de responsabilité sa part nag mooy sa kem kàttan fi nga xam ne fa nga indi su ko defee li nga xam ne moom lañ bu ko wax rek moo di lii musul am Sénégal macha allah ñu ngi ñaan yàlla bii na ci njëkk na ci mujj yàlla lépp mu fi amati ndax li fi yàq ci Sénégal yàllaa ci def sutura ndax réew yoo xam ne fekk nañ ba am ci njëriñ la leen toj egsiw ci di dimension yoo xam ne dem nañ ba ñu tuddee ministre ñu ngi laal seen kër te mënuñ ci dara particulier yi ñu ngi lakk oto ya di dàq ay police yi ñuy daw dama ne boobu duñ ci egg mooy réew nekkatu ko woon ñaanu mag ñi góorgóorlu yàlla subhanahu wa taala ci yërëm ni moo waral li tëb tëb rek ni kamet tëb tëb rek ni kamet waaye nag ba léegi comme mu ngi saxaar kenn ko nekk na ut ndoxam ci potam sotti ci ba yëf yi saxaar si dañ comme que tàkk-tàkk bi jiitu na nañ fexe ba saxaar si na di dañ ñu jëm koo defar te ñu soppi wat suñu dund ndax it kon jot na sëkk pour ñu waxtaane waat jikko yi jot na sëkk pour ñu waxtaane waat principe yi nga xam ne moom islam indi pour doomu aduna di ko dund ndax dund gi nit ñu bëree bëri dañoo xaaj di ñànk tax ñu ne duñ xoolati luñ am di xoolati lu ñu jeeyoo loolu musiba la ñu ngi ñaan yàlla wàcce jàmm Sénégal ñi nga xam ne am na fi ñi nga xam ne def nañ cee faatu yàlla na yàlla yërëm ñi nga xam ne ni am nañ ci mbokk yu faatu ñu ngi leen di muñloo waaye di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla suy si ndox mu sedd ñuy ñaan nguur gi ndax nguur noppam sori na su ma wax ji muy tuuti mën naa dem ba ci président de la république ndax ñëpp a nekk ci suñu biir waaye li ñuy ñaan président de la république mooy moom ci boppam mooy njëkk a nekk responsable ci garde ñu ñun ci waxtu suñu kaaraange moom lañ jox suñu buum armée bi ñu ngi koy ñaan di ko fetal ji pour front bala su ko defee moom itam na téye ay fetanam ba benn individu benn citoyen dañ cee dee waaye xale yi itam téye seen i xeer fexe ba bañ koo sànni ci loo xam ni dañ koo sànni te ji ma si yeneen manifestation yoo xam ne mën naa jëriñ ñu jëm ko bañ a yàq ci jàmbur bañ a yàq këru jàmbur bañ a rey doomu jàmbur su fekkee ci ñoom la jóge policiers yi ñu leen di ñaan ñu ànd ak seen sago xam ni ñooy bokkandoo di naanandoo attaaye di añandoo di reerandoo di ndékkeendoo nooneel amu fi situation bu gaar la nañ ci ànd ak sago ñëpp nañ ci di ma wax kem kàttan ñu jéem a dëfal xam ne àddina du mooy kër gi nga xam ne mooy continuer waaye àllaaxira mooy kër gi nga xam mooy continuer kenn ku nekk nag li mu fekkee dina ci nekk seede moo xam wax nga dina la seede lu ëllëg moo xam jëm nga dina la seede lu ëllëg te loo ci defee dinañ la ko rek kon lii moo naan nekk suñu ko ba tey ngeen bàyyi àq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu